aywa mbokk yi seetaan seen chaîne bii di Jàngat TV ñu nuyuwaat leen bu baax a baax di leen bëggee ba léegi ñi ngi ci suñuy biir reportage yi nga xam ne moom la ñu amal ci bis bu sell bi nga xam ne mooy gàmmu gi nga xam ni dongay Serigne Moustapha moom Serigne Bachir Mbacké ñoom ñoo koy taxawal jëlee woon ko ci ndigalam ñi ngeen nag kenneen ci jëwri ni muy Serigne Moustapha Ciss moom nag ku ko wax xam ko ci wàllu bernde waaye rawatina ci wàllu café yeeg yu mel noonu nee na ñaar fukki at ak juróom-ñaar mi ngi ni moom moo koy taxaw Serigne Moustapha ñu ngi lay ziare baax. waaw sëñ Juma Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la ziar di la feddali suñ kóllëre maag yow yàgg lool ca Ndakaaru ba nga ni si di nuyu Cheikh Moustapha Diop mi ñu jàkkaar lool ak waa Jàngat TV yëpp di leen ziar di leen baal àq di leen baal àq jërëjëf. voilà ñu xool ni yow wax dëgg yàlla jàmbaar nga ci waar bi ndax lépp loo xamante ni xeetu naan fi ñun ñi di naan rawatina café geeg ataaya ji yow yaa koy fàggu nan la mbir moomu demee. waaw loolu day xanaa mën nañ ne ba liggéey bi tàmbalee ba léegi ci lañ nekk ndax 1996 googu ñuy wax ci kanam suñu saam sëñ Basiiru ñu tàmbalee woon ko liggéey bi ba léegi si liggéey bi ñun ñoo ko yor mën naa ne fii laa njëkk a tàngale café waaw ci ndigalul sëñ Moustapha Basiiru Mbay mi ak sëñ Moustapha Diagne ak sëñ Moustapha Ndour ak mboolem murit yi nga xam ne ñoom ñoo seq liggéey bi te tàmbali woon ko waaw boobu ba léegi maa ngi ci liggéey bi. léegi yow liggéey bi ñu xam ne metti na lool mais yow yan yëg-yëg ngay am boo koy def. xam nga dafa am loo xam ne dafa nekk ci turandoo sëñ Moustapha sëñ Basiiru te dafa mel ni ci jikko yi ay jikkoom lañ ko jëlee muy liggéey boo mën a nekk rek bu mu mën di doon ak fu mu mën di doon da nga doon kuñ ci ràññeeku boo xoolee Moustapha Cissé lim yor ci turandoo yi ràññeeku na ci. keneen ak keneen lu mu yor ci turandoo yi fi nekk bu ma jëloon Moustapha Sarr mais sax ne ko séddaleel café gi séddaleem café gi lu mu gàtt-gàtt di ci daal di ràññeeku ndax loolu dafa mel ni man li ma jàngat mooy dafa mel ni ci sëñ Moustapha sëñ Basiiru lañ ko jëlee ndax man ak kuréel yi ma bokk yëpp ba ma tàmbalee ci Baye Mor lay mi ma njëkk a jox laxasaay ca Ndakaaru xam nga ko bu baax a baax foofa nii laa fa meloon amin barke Sëñ Tuubaa ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax teg ci Baye Dame Sourang mi nga xam ne bi ma ñibbisee Touba 2000 ànd ak moom ci boppam sax dafa bokk ci ñi ràññeeku ci jëmmi Moustapha Ciss waaye nag loolu du Moustapha Ciss sëñ Moustapha sëñ Basiiru la ndax jàpp naa ne sëñ Moustapha sëñ Basiiru moom képp koo xam ne tudde nañ la ko rek bokk na ci say jikko ci loo dugg rek loolee da nga cay am ndam waaw da nga cay am ndam ndam laa ngi yaatu bu baax a baax ngoog ndax café gii biñ ko tàmbale woon café dong la woon café ndékki café guddi ci bis bi li ci desoon mooy buñ tàngalee café pare kenn ku nekk dem waaye fi nekk nii danañ café danañ ataaya danañ meew danañ was lépp loo xam ne moom moo luy tàng tey nit ñi di ko jëfandikoo rek ci wàllu naan dañ koy def fii ci gàmmu gi te loolu yëpp yàlla dogal na ci sama loxo bii lay jaar ci barkeb Cheikh Moustapha sëñ Basiiru waaye bañ ko sosee ca liggéey bu njëkk yi nga xam ne Moustapha Basiiru Diagne moom Baye Naar Diagne lañ ko daan àndal daan na toog ba waxtu wi daanaka wala mu waxtu añ mu daal dukk dëkk bi war oto ànd ak ku mel ne Abdou Fall chauffeur emprunté Baye Omar Cissé di wër salaat suñ war a def reer xam nga kon loola metti woon na am na at moo xam ne maa ngi koy fàttaliku Abdou Fall la àndal dugg ci tooli dër yi ci dëkk bi di wër salaat soo xam ne moom lañ war a def reer moom Moustapha Basiiru Diagne xam naa du ko fàtte bu déggee lii ak leneen ak leneen yoo xam ne daan nañ toog ba heure bii luñ siyaaree sëñ bi du fi taxaw waaye dañuy am pas-pas ak yëg-yëg yoo xam ne lii war nañ koo mën a def ci bis bi lu mu metti dañ koy daal di dajale def ko ngir jëmmi sëriñ Moustapha sëñ Basiiru mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi te jëmbat ñi ci ñun ñi kon daal su ma déggee yéen doo leen toog mukk ñëw ci moom jàmbat ko ne ko amuñu nangam da ngeen di gëm ni rek pas-pas ni war ngeen a mën a am loolu sëñ Moustapha moom moom ci boppam da daan dox ak Moustapha Diagne ci biir kees gi ba mu yàgg mu ngi sub baas mu ne ndax am ngeen baas ndax yëg turandoo muy Moustapha ne ko waaw donte amuñu baas ba tey ji baas bii ñu baas ci fii ñu war a jànge ñun ñoo ko moomal suñu bopp wala mu toog ba mu yàgg mu ne ndax am ngeen nangam wala mu dégg gis ay nag mu ne ndax na am ngeen nag lu ci man di doon Moustapha Diagne danaan ko waaw am nañ ko ngir pas-pas rek ak bu ñëwee ne gars yi nee na suñu sa am nañ nangam ne nañ ko daal di wut te moom Moustapha Diagne moom day Baye Fall gi dafa yàgg ci moom Baye Fall gi dafa yàgg ci moom lu mu ne sëñ bi am nañ ko bu ñëwee day daal taxaw ci ñu daal di koy am reer boobee muy nettali ci
bis booba ci soxna Astou Boury reer booba dañu pas-pas rek moom moo taxoon ñu def ko te bañ ko defee ndam loola moom moo waral fi mu nekk nii ay nag la ñuy def ci gàmm gi ngir def ko reeru gàmm te bis jamono yooya metti woon na lool suba la gàmm la woon ñu séddale reer ba pare soxna Astou Boury mi nga xam ne moom mooy xalifab sëñ Basiru bu doon góor moom mooy toog jotaayu sëñ Basiru soxna Astou Boury moomu teew suñu reer boobu la ñu yëkkati jox soxna Astou te booba dañoo jàpp ne sëñ bi fatu na ñu jël reer bi delloowaatuñ ko dañ ko teg ci buntu néegam far ñu yëgal ko ne soxna Astou mu ngi ñëw ñu ne ko ñun de am dañoo too defoon reer am xar lañ defar ko reer bu mu rite ngir jàpp naa ne sax reer booba bañ ko defaree wutaatuñ ci dara ñun jëmmi suñu soir rek lañ ko jagleeloon ngir jëmbat liggéey bi waaye loolu lépp ne man gis naa ne tey moom moo fi indi lii waaw mbirum café gi nga xam ne moom mooy am na comme li ma la ko waxee rek moom bañ ko tàmbalee léegi man fàttaliku ma keneen ku fi masa tàngal café ku tudd Moustapha Ciss mi jàkkaarloo gi waaw ca bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi si nag ñi fi jaar bare na lool waaye café gi moom yàlla dogal na menn man mii rek mën naa ne fii daal la njëkk a taxawee pour ndax jamono yooyu mën naa ne ñoom Moustapha Diagne ak Moustapha Mbaye mi ak Moustapha Fall ak Moustapha Faye man maa ci gënoon doon tout tànk waaw ñu daal di ne ma sa yow yaay tàngal café gi ma daal di ci tàmbali ba nii waaw kon nag ak cant rek yal nañu yàlla gën a defal tawfeex ak ndam ci liggéey bi ci barkeb sëriñ bi yéen itam yàlla yokk seen jumtuwaay bi bu baax a baax defal leen ci ndam yu kawe comme ndam lu raw liñ si nga xam ne moom la ñu séntu ci suñ liggéey bi ndax sëñ Moustapha bu doon mas di liggéey danaa la yàlla na nga ci am ndam kon yàlla na ngeen am ndam yéen itam ci liggéey bi ngeen nekk jërëjëf Ndiaye. macha allah koo koy Serigne Moustapha Ciss xam naa balaa ma lay bàyyi rek ma laaj la yan kàddu yu tàggatoo wala yan kàddu yu dénkaane ngay maanaam jëmale ci sa mbokki donga yi. xanaa gën a góorgóorluwaat rek ndax wolof daf naan jaas yi lu mu ñëw dañ koy daas waaye gën a góorgóorluwaat rek ci liggéey bii ñu nekk kenn ku ci nekk bu fekkoon ne tey jii dañ ne la gardeel buntu bi sax jàppal ne moom mooy sax liggéey ci biir gàmm gi bul xeeb luñ la jëfloo bul yéem luñ la jëfloo waaw luñ la defloo lu mu métti métti ak lu mu nuru lu rëy boo amee pas-pasub def ko rek da nga ko def lu mu woyef boo amul pas-pasub def ko doo ko mën a def kon nag nañ gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi bañ a xool ni Juma Njaay mii kat damay fontoo ndax moom maa ko mag foofu moo may def loolu yi man dañuy jékki-jékki Moustapha Mbaye mii suñ jëwriñ sax dañuy jékki-jékki ma ne ko sëñ Moustapha defal ma nangam mu defal ma ko dégg nga keneen ñoom Moustapha am di Moustapha Mbaye nga defal ma nangam Moustapha kan defal ma nangam te loolu lépp ñun ñëpp dañuy mel ni aw xob ci liggéey bi te kenn koo taseloon ci feneen wala nga ànd ak moom di nekk si këram sax seet si ko doog ko def loo waxuma nag kon loolu liggéey bi rek a ko àttan kon nañu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ndax ndam yi ñu si am gën a yokk jërëjëf macha allah jërëjëf kon Serigne Moustapha Diop sama réalisateur yaa ko dégg noonu Serigne Moustapha Ciss moom doon suñu waay koo xamante ni depuis longtemps lañ xamante ni mu ko waxee dëgg la suñu xarit la depuis Dakar lañ xamante kon nag bu ñëwee fekk mu am cër bii dañuy ñaan yàlla barkeel ko yàlla tam dalal ko rek ngërëmal Serigne Moustapha Bachir Mbacké bi jaa Cheikh Khadim yàlla aussi defal ko ñëpp kon xam naa chers téléspectateurs chers internautes ci kanam tuuti ñëwaat ak yéen ci yeneen i jotaay ci yeneen reportage incha allah rabbi jërë ngeen jëf